ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. parce que ñi war a xanaa Ousmane Sonko bu Macky Sall bëggoon a négocier ci lu muy négocier ak moom xanaa du ne ko léegi dañuy bàyyi lépp mu passé yàq deru Ousmane Sonko tuur ko poson dóor ko ay gaz lacrymogène te mënoon koo rey ndax ministre bi taxaw ne fii ne Ousmane Sonko daa asma te xam nañ ne ku asma méngoowut ak saxaaru gaz lacrymogène nga xam ne julli dëgg du ko tiire ay nit julli dëgg du tiire gaz lacrymogène ci ay nit julli dëgg du ko def kon koo gis ma koy def rek ak ngëm yàllam daa naaw waaye loolu dafa waroon a jaral nit ki sax mu tekki ndombal tànkam dem seeti beneen liggéey mais jël loo xam ne day lor ay nit ba mën leen a rey ñu la koy jox nga di ko utiliser kooku moom ku jar yërëm la ginnaaw bu loolu passé président Ousmane Sonko buy joro ko Macky Sall moom ci lu mu war a jarage xanaa du na ko léegi dañoo bëgg daal di fi jaaroon yëpp ñu bàyyi ko mu tëdd bu dee problème mu bopp Ousmane Sonko loolu mën naa ne waaye nag akkan yoon na fan yi ñu ngi dégg ay waxu loi amnistie pour mbir yi nga xam ne jotoon na fee xew li ko dalee ci 2021 ba jamono bi ñu toll nga xam ne peut-être yenn ci ay détenus politiques yi nekk ci prison bi dinañ ci bénéficier yu ku ci mel ni ay Ousmane Sonko ay ku ci mel ni ay Bassirou Diomaye Faye ak yeneen ni détenus yoo xam ne peut-être ñu ngi ci kaso bi yoo xam ne ci problème yi mars 2021 yi ba léegi ci diggante boobu lañ leen téye woon nga jàpp ne loi amnistie boobu noonu tey amal nañ njëriñ ñi nga xam ne peut-être ñoom waaw amnistie man dama cee dëkkoon xam nga lu tax mooy Ousmane Sonko ci boppam ñoom ñoo ko jàppal seen bopp tëjal seen bopp ne daa def su fekkee ne daa def te am nañu preuve nañ teg preuve yi ci kaw taabal ji parce que ñun dëgg rek moo ñu intéressé waaye bu fekkente ne ñoom dañ koo téye jaay ko doole séquestré këram yabal fa ay bandi ñu séquestré këram toog fa ay lu mat ay fan jékki-jékki génne ko dugal kaso léegi ñoom ci boppam ñoo war a tegi preuve ci kaw taabal ji ne lii kat Ousmane Sonko daf koo def bu fekkente ne 2021 la ñuy wax Macky Sall ci boppam moo la gën a xam ne dañuy tuumaat Ousmane Sonko du dëgg waaye ak réy jàpp na ko boole koog yor doole état di ko xeex ay nit doole état nag mën nga cee xeex kenn ku ne loolu moom ku ne mën na ko yor doole jàmbur di ci xeex moom ku ne mën na ko parce que da nga gis xale bu ndaw mu jékki-jékki gis mag saaga ko mag ma jubsi ko mu daw làqatu ca baayam loolu de daa xam ne am na fu mu wéeru waaye bu ko wóoroon ne sori na baayam du ñeme saaga kenn ndax xam na ne comme saaga nga du moo ko kon Macky Sall ci jëmmi boppam bi mu dal ci kaw Ousmane Sonko booba doole état ji mu yor looloo tax mu dal ci kawam waaye Ousmane Sonko amul dara lu ñu koy toppee ba naan dañ koy amnistie luñ koy amnistie te buñ ko defee ba pare waaw léegi damay laaj bakkan yi root nag nuñ koy def dañ ko bëgg a bàyyi mu jàll wala Ousmane Sonko ci boppam négocier moom bu ko defoon nit la mu koy yàqale ëpp la mu koy defaral te Ousmane Sonko bu demoon sax di négocier waaw léegi bakkan yi root ngir jëmmam nag xanaa Ousmane Sonko dana leen sóoraale beneen bi mooy ñi damm ñi seeni cër yàqu ngir moom xanaa ñooñu dana leen sóoraale seen i waajur kon dama ne ay loi amnistie ak yooyu yëpp Macky Sall ci boppam li mu bëgg daal na ko wax mooy daa bëgg a waxtaan Ousmane Sonko te faaw mu wut fa mu koy jéem a jaarale loolu kay lu ñuy waxtaan amatu fi nañ dem élection rek ku gagné jël réew mi ka gagné nag bu ko neexee mu woo opposant yi waxtaan ak ñoom waaye Macky Sall moom amul lu muy dialogue kenn parce que ku jeexal kay loo fiy def njiitu réew mi bi bërki dee moo Ndiaye interview bi nga xam ni def na ko yëkkati ci ay kàddu yoo xam ne ñu ci bëri jàpp nañ ni coup d'état monté la fi bëgg indi muy ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko politiciens yi nga xam ni ñi ngi yóotu réew mi nañ ñëw dialogue buñ mënta dialogue réew mi am na ñeneen ñoo xam ne si ni soxla nañ ko ñu bëri jàpp ni peut-être waxu coup d'état lay wax wala waxu coup d'état monté gis-gis ci waxi président de la République. yow da ngaa gëm waxi Macky Sall da nga koo gëm xoolal ma waxal la gis nga état bi ci boppam dañoo tàmm wax nit ñi lu dul dëgg ba fi mu ne nii bu ñu waxee kenn du ko gëm waxuñu woon ne ab biis dañoo taal ab biis boo xam ne ay nit dañ caa dee ba tey waxaguñ la néew yaa nañu ak fan lañ leen denc ba tey gisagoo kenn ku ne sama mbokk ca la bokk gisaguma ko de kon loola la lay xamal ne du dëgg beneen bi ci des dañ ne président Ousmane Sonko dañ koy jiin ne terroriste la xanaa kuy naan terroriste la da nga yore fetal di tiire ay nit ñun de gisaguñ kenn comme tiire fii leen taxaw daal ne ay rebelle jàpp nañ leen Dakar fukki rebelle lañ jàpp nañ ñaar ba tey ji waxaguñ la ne jàpp nañ juróom-ñett ya des fii leen taxaw daal ne ay commando dañoo réer ci géej gi ba tey booba léegi nee na ñu ngi seet dikkaguñ ba tey daal ne gisaguñ leen gis nga ñii seeni wax ci boppam la kenn nu mënta gëm parce que duñ wax dëgg xam nga nag yonente bi alayhi salaatu salaam lim na woon nag
nit ki day tàmm fen di tàmm fen bañ bind ko fa suñu borom ne diw kat fenkat la loolu moo dal état bi parce que ñoom lépp lu ñu wax rek Sénégal yi weddi parce que dañ dëpp li preuve te dañuy tuumal ay nit xam nga ñun jàpp ñëpp naan ay terroriste la ñoo ñenn ñi sax nee nañ dañ leen a jàpp ak ay cocktail molotov yu bare bare te dara amu ci ba tey gisaguñ kolote xanaa kay boo demee ba jàpp ay nit ñuy defar ay cocktail molotov xanaa nga mën koo filmer wane ko effectivement waaye gis nga ñii daal la ko tàmbalee ci Antoine sax bokk na ci di leen gën a yàqal parce que kooku moom dafa tàmm wax lu du dëgg ba nga xam ne lépp lu mu wax kenn du ko gëm gis nga paa yooyu ñu naan dañuy dox ay tànk jàmm muy Pierre Goudiaby Atepa ak yooyu xanaa daa fay dëkkoon ne Macky Sall xas na ko fii bu yëgul cadre Casamance wala moom da caa bokkul effectivement kon gis nga ñoom lii ñuy def nii daan naan dañuy waxtaan ak yooyu yëpp daal bëgg a divertir nit ñi rek ñu bàyyi l'essentiel waaye fi nit ñi daal li ñu war a wax mooy nit ñi nañ dem campagne yi te waajal 25 février 2024 ñu waajal ko bu baax a baax kenn ku ne jëri sa carte loolu mooy wax waaye nekk bi di divertir nit ñi naan Ousmane Sonko day négocier day def nekk day def naa ah waaw ba naa gi ca wàllum dialogue ñu des ci ba tey oustaz gis nañ ñenn ci ñi nga xam ne dialogue bi fi jotoon a jàll ñenn ci ñi nga xam ne da Macky Sall wootee dialogue jiitu woon nañ fa tey ñu taxawaat organiser conférence de presse ne dialogue bi nga xam ne président mi ngi koy woote kat ñoom duñ ca dem sa gis-gis ci loolu la fekk dialogue bu njëkk ba ñoom ñu demoon ca ku ci mel ne Khalifa Sall seen point de presse bi li ñu wax leer na mooy dialogue bi ñoom demuñ ca te dialogue bu njëkk ba ñu demoon ca sa gis-gis ci ñaari mbir yooyu. est-ce que yaa ngi xalaat Macky Sall ban waxtu lay wote dialogue Macky Sall nekkul ci position bu baax mukk di wote dialogue saa yu wote dialogue rek position bi nekk daa feewu est-ce que seetlu nga loolu. Macky Sall ñaata dialogue la fi woote bi fi toog rek léegi ñaata dialogue la woote gis nga bii yoon wóorul opposant yi de Ousmane Sonko lay woo. gis nga xam nga ñoom defoon nañ dialogue wala boog defoon nañ dialogue ba ñu def dialogue ba mooy Ousmane Sonko bu bokk ci élection yi ñoom loolu lañ doon diil xam nga boo xoolee président Ousmane Sonko da nga xam ne ko mën a politique la parce que Macky Sall géntut woon ne Ousmane Sonko dana nangoo bërël bal bi mu dem ci keneen dafa jàppoon ne moo koy téye comme ni Khalifa Ababacar Sall defoon ak Abdou Karim Wade dafa jàppoon ne Ousmane Sonko ci genre boobu rek mu jàppoon ne kii kan nguur a ko tiital kon danaa fexe ba gàllankoor waaye gis nga président Ousmane Sonko système bi mu teg mooy fexe na ba teg keneen kooka jàll te bu kooku jëli loolu am na ñeneen ñu mën a jàll waaye léegi loolu ku la ko def mais fooy jaar Macky Sall mënu ci woon a génn léegi nag Ousmane Sonko bi mu leen tàncee ba tànc leen ba sës léegi nag pexe amatu Bassirou Diomaye Faye mi jàll jàpp naa ne moo waral àndale élection waaye bu dul woon a Bassirou Diomaye système bi doo nga nekk fi ku ca gagné amalu ko problème. yu bëri jàpp nañ ni maanaam seen tànn gi ñu tànn Amadou Ba dem ba ci biir bëggatuñ ko ci waxu ñenn ñi looloo tax ñu annulé élection yi wala jàppoo loolu yow. waaw xam nga Amadou Ba moom dafa mel ne du politicien gars yi ko bëgg a forcer rek waaye daa mel ne du politicien donte nag man anduma ak moom waaye daa mel ne nit ku sedd la te politique bu Sénégal bi ku sedd moom bokk ci. ku sedd bokk ci kon Amadou Ba nag donte man dégg naa ñu naan dañ koy tuumaal ay milliards ak nangam ak nangam waaye xam naa ne daal. tàmmul wax ju ñaaw daal daa mel ne tàmmu te itam gisuma ko ci moom donte ànduma ak moom waaye nag gisuma ci moom kàddu yu ñaaw kon nag su fekkente ne moom dañoo tànn seen bët xam nga waxoon naa la fii ne la kii Amadou Ba candidat journaliste yi la maanaam journaliste yi ñoo ko jël di ko jaay ba Macky Sall jënd ko waaye bi mu ko jëndee ndekete kat li mu jënd kat bokkut ak la mu waroon a jënd léegi nag mu dem tànn Amadou Ba léegi nag journaliste yi imposé ko Sénégalais ba sonn mais Sénégalais lànk bañ kaa jël lu ko waral mooy Sénégal yi daa am fu teg seen bët parce que dañoo bëgg réew mi soppeeku te xam nañ ne système bii fi ne du ñoom ñoo koy soppi kon looloo tax fi mu ne nii même bu fekkee dañoo bëgg a remplacer Amadou Ba yi man gisuma ko fi tane parce que Macky Sall def na woon kat tànn naa waaye nag Amadou Ba moo ci tane